Okay, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu leen nuyoo ànd ak leen ñaanal jàmm ñoo ngi dellu soir rek di leen wax ni tey moom journée dox la vraiment. maa ngi soog a egg si dëkk bi ñuy wax Casamance fii la ci ginnaaw dëkk bi ñuy wax ci ginnaaw ginnaaw Ndingler. waaw dëkk bi ñuy wax Ndingler maanaam fii ci gannaaw la gis ngeen ko actuellement nii tey maa ngi ci biti parce que dama war a ñëw waa macha allah pour censurer kër gi nga xam ne par exemple moo nekk sama gannaaw voilà loolu la incha allah kër gu mag la nag waaye kër gi dañ ko xaaj mais ñi nga xam ne ñoom a indi ñoom ay sunnit lañu ñoom amuñu ay pangol. mais ñeneen ñi ñu bokkal kër gi am nañu ay pangol mais ñoom seen pangol yi waxuñ ci dara mais ñi nga xam ne ñoo ay sunnit lañu nag ñoom ñoo bëgg ku leen censurer seen kër waa loolu moo ma indi tey loolu la incha allah waaw fi mu nekk dama génn kër gi ni tuuti waaw loolu la incha allah actuellement nii maa ngi ci bayal bi pour jox leen compte yi rek incha allah xam naa léegi ci kanam rek maa ngi dëgg la Thiaw jërëjëf macha allah jërëjëf maa ngi wax ak waa daara ji nii quoi na ngeen def ala sawa alhamdulilah voilà gis ngeen kër gi li ngeen gis nii mur bi kër gu mag la mooy këru cosaan yooyu quoi léegi nag ñaari ay famille yu bëri lañu mais daf ci am benn aleykum salaam daf ci am benn famille boo xam ni ñoom ay sunnit lañu gis ngeen fii ngeen gis ci kaw mur bi genre espèce gën gi ñoom ñoo yore bagage yi mais beneen côté ba la féete droite fi antenne bi nekk noonu ñoom ñooy ahlu sunna ñoom dunduñu loolu quoi voilà loolu la incha allah waaw ñoom dunduñu loolu ñoom nag ñoo bëgg tey ma censuré leen kër gi loolu moo ma indi nii egsi naa fi ak xale yi ñoom ñu ngi ci biir dama génnoon rek pour rendre compte pour wax leen ni egsi naa ci dëkk bi ñuy wax Kouj. salaamaaleykum alaaj na ngeen def voilà mu ngi leen gis ngeen kër gi ni mu séparé woon nii léegi nag fii oto bi taxaw nii ñi féete gauche ñoom ñooy ahlu sunna ñi côté féete droite ñoom ñooy borom bagage yi mais nag man porte ba la amal affaire ñi nga xam ne par exemple ñoom ñoo bëgg ku leen censurer seen kër voilà loolu la incha allah xam naa fii moom taxawaay du xaw a yàgg daañu waxtaan seen biir noonu rek dama génnoon rek pour rendre compte voilà fii mooy kër gi voilà mu ngi noonu incha allah kon salaamaaleykum wa rahmatullah